fa dallu ba faw moom Bintu Camara doon ndaw la nga xamante ni moom la ñu boomoon ci Tambacounda yéenekaay gi di Vox Populi démb kon ci diwaanu ko Tambacounda naqar ak tiis ak njàqare moo solo askan wa foofele maase takkatoo doon benn gunge Bintu Camara ba ci kër ak dëggam gu mujj askan woowele nag yéenekaay gi ne kenn mënu leen a defal jamono jile taxit nag ngir giifal seenu ko mer ñaar fukki fan ak juróom benn la ñu dogal ngir rek aki moom mbedd yi sippi seenu ko mer ak tamit weeje googile ñaawteef gi nga xamante ni kii di Pape Alioune Badara Fall la ñu jàpp ne moo leen ko teg ginnaaw rek ba mu boomee seen benn doom doon Bintu Camara fast track bi nag doon la nga xamante ne baral yi ci wàllu ko jéego la critique yéenekaay da koo fet léegi ñi nga xamante ni ñoom ñoo di way takkadari ak seenu ko xarañteef ba jéey ji amee doon faatu ko Bintu Camara liggéey ba ci wàllu ko l'enquête ba lépp daal dinay féetee boor journal bi ne ñi nga sukkandiku rek ci tubay njiitlaayu ki nga xamante ni moom moo di Pape Alioune Badara Fall doon defkatu ñaawteef boobale ak it nag benn man la bu ñu daal di cuqati ñi nga xamante ne ñoom ñoo di police yi techno scientifique yi seenu ko xarañteef yéem na lool journal bi ak jéego ya ñu teg rek ci dir bu gàtt ñi daal di jël lépp taxañ ko teg ko ci taabalu àtteekat yi yéenekaay gi ni loolee nag daa doonoon la nga xamante ni moo di aw naqar ak tiis wu askanu Sénégal toggoo woon diis lool ci seen i mbagg waaye ñi di woy takk dëri ñoo leen ko mujjee yennil jamono ji nga xamante ni waa Tambacounda ñi ngi ci naqar ak tiis kenn mu leen na dëfal Ousmane Mbeng moom ca gannaaw rek la daal di jaaree tëb ca ñag ba moom yokk seen uppa ñulu te xamul nu seen sànqal tollu doon waa ji nga xamante ni moo jëfandikoo internet bi doon kàddu yi nga xamante ni jibal na ko taamul benn warmaaka teggin jëmale ci jigéen xotti seen warmaaka sutura yegg sax ba xam le ne bépp ñaawteef bi am ci milem réew du Sénégal rek jigéen ñi ñoo ko daal di sooke jot na nag ñi daal di boom seen bakkan Vox Populi ne kàddu yooyu Ousmane Mbeng yëkkati nag dana ko wexxat ndaxit nag woolu nañ ko ngir ëpp l'enquête la ñu koy toppee bokk na ci rek xirtal jëm ci wàllu ko boom bakkan ak i nag yokkuk mbañeel ba ci saaga aw askanu lëmm jaare ko ci wàllu ko internet bi yéeni kaay gi ne tey lañ koy wan a lekk procureur moom Ousmane Mbeng takku moytuwulee tamit bu fa bàyyeekoo tama dana ko ëppi buum ay mbokki boppam tamit am aw naqar Les Échos yéeni kaay moom dafa xëy rek di gàcci ngàllaamal police bu Sénégal ba leen di rayal tej nag ak jaloore gu ñu def lépp ci weeru ko avril raxas bi nga xamante ne amal nañu ko ci réewum Sénégal rawatina di Ndakaaru capital bi loolee kon la daal di xëy sottandiku rek xam le ne kon lim ba dem na ci ñeent téeméer yu tegal juróom fukk ak juróom ci ay accident fukk yoo xamante ni la dafa toftalu wàllu ko bakkan yu rot ak ay gaañu-gaañu yu métti métti ba seeni borom jaare fa làggi ba faw ak gi nag ñetti junni doomu aadama yu tegal juróom benn fukk ak juróom ñeent yi nga xamante ni kon teg nañu leen ci loxo ñaar téeméer ak juróom ñett fukk ñu jàppalu leen doon ña nga xamante ne dañoo laalaale ci wàllu ko njaayum sinébar ba jëfandikoo gi booba lañ fa bàyyeekoo dëgmali pencum ndawi réew gu Sénégal source aané tegandi gi ci commission d'enquête bi ñeel lu njutu gi ci mbirum juróom-ñeent fukki milliards ak ñeent ak li fi yëkkatoon ci wàllu ko coow bàyyeekoo ci Ousmane Sonko lépp kon gàlle ci darop ki nga xamante ni moom moo di Mamour Diallo loole nag doon na la nga xamante ne pënd ba wuréegul ak it président Moustapha Niasse mi nga xamante ni kon joxe na ci ndigal ngir rek pencum ndawi réew ma daal di jublu ci boobale liggéey waaye yéeni kaay gi daal di cay gëstoo ko xóotal ak it nag lam ca toftal ne ab laaj ne an lan moo tax yëfi li mu gën di yàgg rek ak musiba la nar a doon ci ki nga xamante ni moom moo di Mamadou Mamour Diallo mi gën di dugg ni rubb booba lañ fa bàyyeekoo waxtaane réew mi mu doon lool ña ngi ko dëgmal ci réewum Sénégal doon ëpp sumba bu président Macky Sall yëkkati source aané maître Abdoulaye Wade nag dana ca daal di bokk joxe na kàddoom ba noppi ana kon président Macky Sall lu ne mel lan moo ko ci nar a fekk ëllëg ci biir doon ëpp laaj bu yéenikaay gi amalagul ab tontu moo ne day bu ñu doyloo yéenikaay gi di Sud Quotidien waxtaan yooyu le tàggatémbe jamono jile ci diggante ku jiga ak nguur gi doon na la nga xamante ni war naa mën a ñàkk journal bi nag daka jagleel ab gëstu rek ci anam gu yaatu lool dalal ci ñi nga xamante ni dañoo xelu ci wàllu ko politique ñi ràññee ci Ibou Sané doon ëpp jàngalekat ci université Gaston Berger la mu jàpp moom moo di ne kon faw nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo di woy politique yi ñi wax ak ñoom ndax it nag dañoo mamm ci seen aw yoon lay mbir tey mbir dañoo war a jàngaat beneen ëpp bind fexe nu ñu juboo ci seen biir Frédéric Wadi Ndekki xelu ci wàllu ko politique moom ba tey la mu jàpp moom moo di ne woy politique yooyee daanaka wàllu ko gëm-gëm ak dogu mooy la nga xamante ni jikko ju ñu rafle la booba lañ fa bàyyeeko watali arène nationale ak sunu lomb yéenikaay combat bi waa axlu lomb di foglu mu war a dox ci diggante Eumeu Sène ak Modou Lo tey jile kon nataalu Modou Lo la yéenikaay gi xëy dëgtale mi ngi mel ni kon ku nekk cib tool di bay baxawam ngir yokk gaawaayam saa bu soxlaa dooleem mu mën koo wuy si doole jooje nag ndaxam am na ko moom Modou Lo ne bu ñu yeggee ci ngoon ko kereg lu yomb lay doon ngir mu maqal suuf ki di Eumeu Sène doon kàdduy Biram Ñing ci yéenikaay gi di sunu lomb. Vous écoutez Xibaru Mouss.